Reug a ngi noonu Reug daa daw nee na du wax lan moo tax du wax Lamine loolu ay affaire la xanaa dafa bokk ci ay mbiram Cheikh a ngay expliqué Cheikh lan lay expliqué noonu Cheikh a ngay expliqué Reug a ngi noonu Sika Mbaye bu mag baa ngi noonu Cheikh nee na du wax jën ko teg na téléphone ba ca nopp ba moom Reug Reug a ngi noonu waaw Reug Reug a ngi noonu Reug Reug a ngi noonu gis ngeen ko fa mu toog mu ngi noonu Reug Reug doomu Caaroy baa ngi noonu Cheikh a ngi noonu Sika Mbaye bi Reug Reug a ngi noonu doomu Caaroy bi Mbotum Noor a ngi noonu daa daw Mbotum Noor a ngi noonu dafa mën a daanu moom